jàngeen jëf mbokk yi Antoine Diome kon mooy sunu gan monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Babacar di fay sa auditeurs yi di nuyu sénégalais yëpp. waxtaan wi nag li ko waral mooy fi réew mi toll rawat na ci wàllu kaaraange te loolu rek lañ bëgg waxtaan ak yow mooy li ñu gis keroog nga dem yaraax fekkee ko wala mu am ba noppi nga teew ca li ñuy wax cocktail molotov léegi siiw na ci réew mi am ñaari bakkan yu ci rot loolu nu mu demee Antoine Diome. waaw jërëjëf Babacar da nga may permettre d'abord ma jaalewaat ñëpp ñi nga xamante ni seen ay mbokk bàyyeeku nañ fi ci tiis bu metti boobu di wax ni maa ngi koy def ci turu son excellence monsieur le président de la république Macky Sall di ko def ci turu premier ministre Amadou Ba waaye tamit di ko def ci turu mbooloom membre gouvernement bi di wax ni fan yi ñu nekk ak yi ko jiitu woon tuuti gis nañ ci Sénégal loo xamante ni faraluñu woon di ko fi gis mooy xeetu ñaawteef ak xeetu boom bakken yoo xamante ni kenn xamu ko woon te boo fàttalikoo 2021 waxoon naa ci sama benn déclaration ni gis nañ ni Sénégal am na ay actes terroristes yu ñu fiy def ñu bëri jugoon génne ci xalaat di ci jibal ay kàddu ba sax ñenn ñi naan xanaa manifestants yi ñooy terroriste waaye àdduna di dox ba tey ñu gis ni loolu ma waxoon ci 2021 li koy dëggal tey mooy xeetu ñaawteef ak xeetu boom bakken yi ñu gis Sénégal pour ñëw ton ci sa laaj bi nga ma laaj léegi nii li xewoon keroog yaraax di lu ñaaw di lu suñu réew xamul ñu koy mettit lu fa mettit yam ay sénégalais dugg ci benn kaar bu ñuy wax kaaru Tata di lu ñaaw di lu suñu réew xamul ñu koy mettit lu fa mettit yam ay sénégalais dugg ci benn kaar bu ñuy wax kaaru Tata ba am ñu ci faatu waaye am ñeneen ñoo xamante ni tamit dañ ci am ay gaañu-gaañu yu metti ñu leen di masawaat may profito si antenne bi nga ma jox nii tey di jaale ku ñàkk bakkanam léegi ca Ziguinchor doon ku bokkoon ci li ñu jot ci xibaar ci manifestation yu 1er août yi mu amoon nag ay mettit yu bëri yu mu amoon ba nekk ci l'hôpital bi waaye ci xibaar yi ñu mujjee jot ñu ngi koy ñaanal yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jóge di jaale ay waajuram ci turu son excellence monsieur le président de la république Macky Sall waaye di jaale tamit ay am di jàmmam ay mbokkam ak ay xaritam muy ku ñàkk bakkanam tey ca Ziguinchor loolu nag li muy indi ci jàngat mooy réew mi ñun ñoo ko bokk te ginnaaw bi ñu bokkee réew mi ku nekk am nga droit joxe sa xalaat ku ne am nga droit far fu la neex waaye xeetu violence moom mooy li nga xamante ni bokkul ci suñu cosaan bokkul ci suñu aada te war nañ ko dàq may rassurer nag population yi di leen wax ni lépp lu état bi war a taxawee ci matuwaay jël nañ ko lépp lu ñu war a def ngir jàmm ji nga xamante ni moom lañ ñu xamee sax ci Sénégal bu soobee yàlla dinañ ko def. est-ce que li xewoon ci yaraax ñu jàpp ni ñoo ko def teg nañ leen loxo. waaw am na xam nga tubaab dafa am lu muy tuddee présomption d'innocence maanaam nit buñ koy toppee dara fileek tribunal dëggalul saxal tuuma jooju kenn du mën a wax ndax moo ko def wala déet waaye am na ñoo xamante ni yoon teg na leen loxo muy ñaari nit te li ñu amagul ci ay éléments li muy wane mooy njort nañ jàpp nañ ci fi ñu toll nii ni ñoom ñoo ko def ndax loolu lañ am ci ay éléments waaye nag loolu ki kay nar a wax ni ñoom ñoo ko def wala defuñu ko tribunal la waaye du ministre de l'intérieur. est-ce que ñooñu ñu njort ñoo ko def dañoo am pété politique. waaw loolu it bugguma ci xuus trop ndaxte lu bees la diggante bi mu amee démb ak léegi nit du tooñ
muy ministre de l'intérieur wala keneen nit du tooñ li nga war a def mooy képp koo xamante ni jàpp nañ ko wala ñu koy topp wala ñu koy tuumal da ngay bàyyi ba yoon saxal wala mu dëggal ni lii moo ko def nga door a wax ni lii moo ko def ak lii moo tax mu def ko ndax li ñu faraloon di gis d'ailleurs damay ñaawlu loolu li ñu faraloon di gis mooy acte terroriste yi am ci àdduna bi saa yu amee ñi ko def donte def nañ lu ñaaw def nañ lu àndul ak diine def nañ lu àndul ak benn civilisation bu rafet wala bu baax gërëm da nga daan gis nit ñi di ko revendiquer waaye lii bi mu tàmbaleeg léegi gisoo kenn ku ko revendiquer loolu doon lu gën a ñaawal encore mbir mi maanaam di laqatu ci ginnaaw masque di boom bakken boo xamante ni jotewul ak yow dara waaye li ma mën a wax mooy ku ko mënti def ak foo mënti nekk yoon dina la topp yoon dina la rechercher te dinañ la jàpp atte la comme ni mu waree comme ni ko réew yi droit yi yëpp di defee mais pour l'instant il faut que ñu bàyyi yoon mu doxal li mu war a doxal. boo nee terroriste est-ce que jihadisme la wala terrorisme gu tënku rek ci lii xew ci politique ci Sénégal la. waaw xam nga contexte bi mu dikkee forcément xel yi li muy dem mooy mobile politique ci contexte bi mu dikkee mais dama wax ni présomption d'innocence ni muy doxee day tax ba am na loo xamante ni yow doo tëb affirmer ko da nga naan li ñu amagul ci ay xibaar ministre de l'intérieur du atte tribunal mooy atte mais li ñu amagul ci ay xibaar loolu li muy wane mooy li mu lëkkaloo ci li ñu gisagul njort nañ ni mobile politique la waaye nag loolu bala ñu ci mën a gën a xuus wala ñu koy mën a affirmer il faut que ñu bàyyi enquête bi gën a xóot parce que soo tëbee féetale ko fenn ni wàll wi la kooku bokk wala wàllu wala la kooku bokk su enquête bi demee ba révéler leneen kooku du wàllu kilifa ngay wax loo xamante ni wóorul mais li wóor ba wóor mooy acte bu ñaaw la li wóor ba wóor mooy lu ñu condamné la te li wóor ba wóor mooy loo xamante ni dañ ko topp ba mu jeex te li wóor ba wóor mooy li ñu jotagul ci ay éléments contexte bi mu dikkee ak éléments yi ñu ci jot a am loo xamante ni la c'est dans un contexte politique tendu avec ay manifestations yoo xamante ni ñi koy def aussi xam nañ leen mais encore une fois présomption d'innocence dafa am prudence dafa am ci enquête te yoon buy topp day xool lii seetal doomu aadama bi yëpp mu gëstu ko waaye lépp loo xamante ni tamit gis nañ ni war nañ ko teg ci ndoddam parce que am na dañ ko ciy teg mais may wax ni amul benn yoon boo xamante ni bu ñu waree jël benn décision dinañ ci fon ni lépp lu mu war a def ci liggéey ci mandat bi nga xamante ni moom la nekk ak mandat bi ko jiitu woon sénégalais yi amoon ak moom benn contrat dina ko def ba mu mat sëkk. ñàkkul ni dégg nga ñi doon laam-laamee ni attentat bi yéen a ko fabriqué bay tuumaal police looy tontu ci loolu. waaw xam nga dañu nekk ci benn jamono bu doy waar jamono boo xamante ni lii benn góor gu baax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax daf doon wax ni Sénégal dañuy coow ngir dëgg réer bu dara amee ci saasi am na ñoo xam ni xañ na dañ ci am intérêt politique xam na dañ ci am intérêt économique xañ na dañ ci am intérêt financier mais ci saasi dañuy dem jéem a dugal ci xelu nit ñi loo xam ni da koy jaxase coow loolu ñuy coow ci kaw jubluwuñ ci lenn lu dul réeral doomu aadama yi xam nga Sénégal état bu responsable la te état la boo xamante ni yàgg na fi depuis 1960 ak léegi régime yi fi musa jaar yëpp état bu responsable la ñu amee fonctionnaires yi liggéey ci biir gouvernement bi di liggéey ci administration bi ay ñu responsable lañ les ministres yi fi nekk ay nit yu responsable lañ xam nga xel xalaatul ngay jóg dem fekk fu ñu boomee ay doomu aadama en tant que ministre de l'intérieur wala beneen autorité bu administration bi ñu naan la lii yéen a ko def wala lii amul dégg nañ si sax lu gën a garaaw lool dégg nañ sax ñu naan attentat bi théorie la amul kenn gaañuwu ci gisuñu néew yi mais tey loolu moom yaakaar naa benn débat la bu ñu dépassé parce que gis nañ ni am nañu ñëw laaj tey seen mbokk gisuñu leen te gis nañ ni même bu fekkente ni ñi faatu seen anam bi ñu mel tey jéggi na dayoo
ndaxte maa ngi koy wax fii tey man bi ma demee keroog Yaraax boobu kenn déplacé gul woon koor yi ñu ngi woon encore ci biir bus bi mais boo gisee ni ñu mel sa yaram dafay daw maanaam nit doomu aadama ak ni mu foore ak fi ko yàlla teg nga gis ni ñii dañu lakk ba mel ni këriñ mu doon lu ñaaw loo xamante ni maa ngi koy ñaawlu te ñi nga xam ne ñoo ko def bu ñu jàpp ni mukk état bi du leen topp ba lépp lu ñu war a teg ci seen kaw ci ay daan ñu teg ko ci seen kaw ndaxte doomu aadama nan nga koy sànnee loo xam ni day takk mu mën a lakk ba jeex takk wala mu lakk ba nga xamante ni kenn mënatu koo xàmmee loolu ñaaw na du yëfu jullit du yëfu gor du yëfu nit ku yiw ba tax na pour ñëwaat si loolu nga waxoon léegi xel xalaatul état di dem ci yoon yooyu mais ce qui est plus extraordinaire mooy que léegi même bu dara amee da ngay gis ñu dem jël benn policier ni même chauffeur bi benn policier la bu nekk tel commissariat wala bu nekk tel commissariat nekk ñëpp war ko nangu. cocktail molotov yi yàgg nañ leen léegi ngeen ci artuwaate am ñu ngeen ci tegoon loxo lu bees la mais ne leen lu bees mooy transport bi bus Tata ndax Thiès tamit lakk nañ fi ay bus Tata TER bi dañ ko commencé attaqué ba tax buy dëkk bi yëngoo mu taxaw BRT moom pareegul mais gisaat nañ sax ñuy dóoraat ci kawam est-ce que yéen analyser ngeen loolu ba am nu ngeen war a doxalee xëy na ci seen taxawaay yéen ministère de l'intérieur. waaw xam nga terrorisme ci réew yëpp la am réew yi ñu ëpp doole fuuf ëpp ñu alal même ci matuwaay karange am ci ay jumtukaay yu doy waar même réew yooyu sax terrorisme dafa am bëgguma citer benn réew mais réew yi ñu ëpp doole yëpp terrorisme am na fa xam nga méthode terroriste maa ngi jéggulu ci baat bi ndax rafetul mais méthode de lâcheté la méthode terroriste c'est une méthode de lâcheté ndax méthode la boo xamante ni da nga naan lii su ma ko mënul am ci yoon bi ma ko war a jaaree naa fexe ba xupp population yi wala ma fexe ba xupp ñi nga xamante ni ñoom laa ko seqal ngir ni ñu war a taxawee duñ ko taxawee wala li ñu war a def duñ ko def mais kooku ku ko xalaat ci état wu Sénégal da ngay perte sa temps ku xalaat ci état wu Sénégal que ni mën nga indi ay pexe di jéem a xuppaate wala di jéem a doxale noo xamante ni dañuy bañ a protéger population yi wala bañ a liggéey yaa ngi perte sa temps alors pour revenir sur la question il y a les instruments juridiques d'abord tey suñu code pénal boo ci demee di nga ci gis définition terrorisme di nga ci gis ni ko yoon daane boo ñëwee tamit ci wàllu takk der yi ma leen di jaajëfal di leen gàcce ngaalaamal ndaxte seen taxawaay mat na sëkk boo seetloo tey ni ñuy nekkee ci terrain bi ni ñuy liggéey ak ni ñu xarañee ak xarala yi nga xam ne ñu ngi ko ciy dugal da ngay xam ni lépp lu war ci matuwaay dinañ ko def mais acte terroriste acte la boo xamante ni dañuy ñëw bett daw def benn affaire dal di daw loolu nag may woo population yi ni lépp lu ñu gis ci quartier wala ñu gis ko ci benn dëkk te war ko kalaamee jëmale ko ci yoon nañu dal di ma leen koy ñaan yeggale ko police bi leen gën a jege wala yeggale ko gendarme bi la gën a jege ndax li ñuy wax xam nga tey ki jug sànni cocktail molotov ci biir oto xamul ndax mun naa la laajaat question bi parce que yow si sa bopp xam nga ni Sénégal nit yi ñi ngi dem fu leen neex saa yu leen neexee ak waxtu wu leen neexee amuñu benn sens interdit ci benn quartier wala ci benn yoon bi ngay ñëw fii tey ci ministère bi lu gaaw la da ngay jóg sa kër di nga gis ni alkaati yi ak gendarme yi ñi ngi ci yoon bi ñi ngi def ay patrouille ñi ngi am ay seen disposition statique ñi ngi loolu ñu koy santé son excellence monsieur le président de la république Macky Sall ndax daf ko soxal kaaraange réew mi kaaraange nit ñi waaye tamit kaaraange seen moomeel. buñ ko waxee mooy sunu frontière yi rawatina am na tubaab bu fi ñëwoon fan yee ab avocat tudd Juan Branco ñuy laaj fu mu jaar nan la def bu dugg ci réew mi ak fu mu ne. waaw xam nga Babacar loolu dama lay waxaat li ma la waxoon léegi ci wàllu réew de façon générale chaque jour nga gis réew yi ñu gën a développé nit ñi dugg ci seen biir frontière chaque jour boo jëlee Amérique chaque jour nga gis nit ñi dugg seen biir frontière boo jëlee France chaque jour nga gis nit ñi dugg seen biir frontière boo jëlee Espagne chaque jour nga gis nit ñi dugg seen biir frontière xam nga frontière
ni mu bindoo dafay am point de passage officiel am ay point de passage non officiel et trafiquants yi ak passeurs yi ak defkatu ñaawteef yi ñoom ñooy faral di jaar ci point de passage non officiel yi tey soo seetloo coow lu rëy da ngay gis mu am diggante Amérique ak réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër ci naka la ñuy duggee ci seen biir réew et pourtant Amérique ñoom ñoo ñu ëpp doole foofu ñoo ñu ëpp xarala ñoo ñu ëpp karanga donc du loo xamante ni Sénégal rek ngay mën a gis nit dugg fa te kenn du ko signalé li ma la mën a wax ci xibaar mooy jaarul aéroportu Dakar te li ma la mën a wax ci xibaar tamit mooy bi muy dugg fii jaarul sur un point officiel dafa laqatu dugg fi te xaaruñu ci avocat muy doxalee xeetu doxalin boobu xam nga avocat li ñuy xaar ci moom mooy mu respecter loi parce que collaborateur justice la avocat xaaruñu ci avocat mu bañ a respecter yoon acteur yoon la xaaruñu ci moom ngay jaar ci ay points non officiels di jaar ci ay yeneen dëkk dafa jaar ci beneen dëkk dugg ci biir réew mi te ni mu amee ay sénégalais yu nekk ci biir réew mi di làqatu mën a dem toog fenn làqatu wala nga toog ba càgg nga génn dem noonu la ko mënee dal moom ci boppam mais li ma mën a wax mooy nit bu fekkente ni da nga jàpp ni da ngay assumer sa ay position boo ñëwee ci dëkk doo làqatu da ngay jaar fi nit ñi war a jaar dem DIC ak sûreté urbaine yi nga xam ne yaa leen yilif wër ko ba gis ko gis nañ ko gisuñu ko mi ngi ci réew mi wala nekkul ci réew mi. waaw xam nga loolu li ma la mën a wax mooy am nañ ci ay xibaar yu wóor a wóor mais comme dafa am ay action yu nekk en cours gis nañ sax d'ailleurs plus tard li may wax nii dama bañ a gêner action yi nekk en cours moo tax mais di ngeen gis ni li mu def diggante démb ak tey moo gën a ñaawati maanaam kooku mën naa la ko wax ci xibaar li mu def diggante démb ak tey moo gën a ñaawati am na loo xamante ni du méthode avocat xaaruñu ci moom muy def ay méthode clandestine te loolu balaa yàgg dara di ngeen xam di ngeen gis di ngeen yëg méthode clandestine yi mu def avec des preuves à l'appui ci benn point ci réew mi. Voilà. Est-ce que dafa am ay sénégalais yu koy jàppale. bu leer a leer sénégalais yo identifié te fi may waxee ak yow nii am na ñu jot a teg loxo. am na ñu jot a teg loxo ñoo xam ni ñi ngi woon ak moom gis nañ leen ak moom gis nañ seen photo ak moom fi may waxee yow nii am na ay sénégalais yuñ teg am na sénégalais buñ teg loxo boo xamante ni mook moom ñoo nekkoon gis nañ ay photo yu mu def ak moom gis nañ tamit xam nañ ni mu ko dimbalee. mooy maire boobu ñu jàpp. bugguma dugg ci détails yi parce que comme li ma wax bugguma gêner action bu nekk en cours. jërëjëf Antoine Diome ci waxtaan.